tey nag vraiment bés bu rëy la si man parce que en tant que DG ñu invité ma def ma parrain si journée bi mooy wane ni que vraiment am nañu yaakaar bu rëy si man te incha allah man tamit dinaa si liggéey. plaidoyer bi nag yu bëri na mais yu nga xam ne ni vraiment mun nañ ko résumer mooy condition de travail yi te vraiment ñu taxaw si adapter poste de travail yu nga xam ne ni am nañ ko si biir Dakar Dem Dikk. beneen bi tamit accentuer yu nga xam ne ni vraiment tey Dakar Dem Dikk def na ko déjà mais nan la ñuy defee pour ñu gën a recruter ñu nga xam ne ni vraiment c'est des personnes à mobilité réduite. donc incha allah dinañu si liggéey gis nañu vraiment ay nit yu nga xam ne ni sont très engagés motivés te ñu ngi liggéey bu baax a baax pour Dakar Dem Dikk avancer. tey gis nañu depuis bu mu ñëwee augmenté nañu suñu recettes yi de plus 25%, ñu ngi réduire suñu charge carburant de moins 10%. donc loolu lépp mooy wane ni que Dakar Dem Dikk mun na jëm kanam te waa Dakar Dem Dikk moo ko ñu ko mun a def te xam naa ni ak en tout cas accompagnement président de la République incha allah dinañ fa egg. vraiment maa ngi rafetlu si jotaay bi te vraiment maa ngi ne président amical bi maa ngi koy vraiment jaajëfal di ko ne incha allah en tant que DG Dakar Dem Dikk dinaa fa nekk dinaa fa taxaw pour ñu améliorer situation yëpp ñu nga xam ne ni vraiment lim nañ ko fi. dégg nañ fi discrimination positive bi nga xam ne ñoom lañuy réclamer mooy ay promotion yi nga xam ne war nañ leen ñi nga xam ne dañ nekk des personnes à mobilité réduite promotion interne. waaw gis nga lenn la lu ñu laajtuñu lu nga xam ne ni waruñu koo am dañoo laajte dans une situation normale ñu nga xam ne ni war nañ jël keneen par rapport ak ñoom ñu gis na ni poste boobu c'est plus allégé que par rapport à notre poste ñu xoolaat balaa ñu koy def ñu jël ñu nga xam ne ni ce sont des personnes à mobilité réduite. donc adaptation la loolu la ñuy wax peut-être discrimination positive man je vais dire que loolu mooy bon sens responsabilité en tout cas de leader bu nga xam ne ni war nga ko def te incha allah dinañ ci taxaw mënuñu régler problème yëpp loolu xam nañ ko te ñoom tamit ñu ngi def lu ne incha allah pour vraiment société bi avancer te man tamit en tant que DG Dakar Dem Dikk incha allah dinaa si taxaw xoolaat point yooyu yëpp lu ñu mun a améliorer dinañ ko améliorer incha allah. xam nañ ne Dakar Dem Dikk climat social bi da doon am problème mais depuis bi nga ñëw gis nañu am accalmie lan mooy sa secret. non je pense que du man maa tax ba am accalmie je pense que travailleurs yi ñoom ñëpp ñoo taxaw ñu ne ñoom dañoo bëgg améliorer situation Dakar Dem Dikk donc man je suis là qu'un accompagnant te dem si ñëw ñu ngi liggéey ñu ngi avancer ndànk-ndànk waxante dëgg toog xool exactement solution yi man lu ma leen di ne solution bi c'est pas à l'extérieur solution bi ñu ñoo ko yor du nouveau bus mooy solution Dakar Dem Dikk système bi la ñu war a changer te gis naa ni tey gars yi ñu ngi liggéey ñu ngi def li nga xam ne ni vraiment war nañ ko def te incha allah man j'ai beaucoup d'espoir te gëm naa ni tey Dakar Dem Dikk incha allah ce sera une des meilleures sociétés au Sénégal incha allah te vraiment gis naa ni tamit président de la République am na vraiment joxe na ay instructions yu leer ñu nga xam ne ni vraiment war nañ ci taxaw par rapport au nouveau bus mais par rapport à ce que lu ñu am ci biir ñu nga xam ne ni bus yu fi nekk war nañ leen yëkkatiwaat mooy pièces de rechange yi yooyu yëpp dinañ ko améliorer te conditions de travail yi tamit man dinañ ko améliorer dans les gares et tout ça ñu ngi liggéey su nga xam ne ni vraiment au moins soo ñëwee ci gare yi nga am ay toilettes nga am fu nga xam ne ni vraiment am na ay bureau xam nga donc yooyu yëpp tamit c'est important même Liberté 6 tamit par rapport ak seen wu jëppal par rapport ak seen restaurant yi yooyu yëpp ñu ngi ci liggéey lu tax loolu parce que gëm nañu le capital humain suñ ci liggéeyee rek société bi dina jëm kanam te loolu laa gëm te gis naa ne vraiment dinañ ko ci jàppale. bi ko waral mooy dañ nekk ay liggéeykat di nekk ay waay laago nekk biir Dakar Dem Dikk nekk lu toll ci suñu lim lu toll ci lu ëpp fanweer depuis juróomi at nag ñu ngi fii di liggéey comme receveur ci bis yi donc ñu ngi fii ñu ngi wane suñu fulla suñu jom suñu fayda pour que vraiment de participer ci développement réew bi comme chaque citoyen voilà donc loolu moo waral tey ñu ñëw fii vraiment pour fêter semaine de l'handicap ak la direction générale ak suñu directeur monsieur Ousmane Sylla maire de Kédougou même c'est un gars vraiment ouvert modeste et que vraiment qui est aussi sensible à notre situation et il m'a dit à maintes reprises qu'il est prêt à nous aider, qu'il est prêt à nous accompagner et que vraiment tout ce qu'on peut dire daal il a des ambitions pour nous les personnes à mobilité réduite. jafe-jafe yi moom wax dëgg yàlla bari na waaye suñu jom moo tax dañuy ànd ak moom di muñ di góorgóorlu di liggéey parce que tey
jàpp naa ni handicapés yi nekk biir Dakar Dem Dikk fierté lañu ci Sénégal parce que ñun dañuy yeewu 4 heures du matin 3 heures du matin di xëy parmi nous am na ñoo xam sax des fois dañuy am blessure mais dañuy jógaat continuer seen liggéey te ko ci xool dossier am di nga xam ni kii liggéeykat la donc loolu vraiment handicapés yi nekk Sénégal yëpp war nañu inspiré wu ci handicapés yi nga xam ne dañu nekk Dakar Dem Dikk di liggéey nekk ay soutien de famille yor seen ay njaboot di góorgóorlu am seen jom bëgg comme li ma ko waxee participer ci développement réew mi loolu aussi c'est à saluer. maintenant nag ñu lancer un message ak yeneen entreprise yi yu nekk biir Sénégal ñu recruter comme Dakar Dem Dikk ni mu koy defee parce que handicapés yi dañu am ay droits yoo xam dañ ko war a respecter mooy la droit d'orientation sociale article 27 wax na ci article 29 aussi wax na ci 15% yi nga xam ne moom la ñu war a jël ci handicapés pour que Sénégal vraiment ñu respecter seen ay ak seen yelleef. ci biir loolu xam nga quoi qu'on puisse dire na wax dëgg yàlla loolu dëgg la tuuti na mais am nañ yaakaar ak directeur bu bees bi moom am na ci yéene wax na ko déjà seen kanam nee na incha allah rabbi bu ko yàlla dimbalee ci kattanu yàlla dina am na yéene jël yeneen i handicapé bi Dakar Dem Dikk. beneen business mooy dañu bëgg Dakar Dem Dikk li mu def mu néew mu bëri yeneen entreprise yëpp bu ko defoon def naa problème bi bëri dina wàññi ko quoi loolu la ñu amoon vraiment pour wax ko aussi di lancer message et que kilifa yi si réew mi ñu xam ne que ni les personnes à mobilité réduite ay valides la ñuy dundal donc il mérite du respect il mérite de plus de considération dans ce pays.